salaamaaleykum internetu KS TV Sénégal maa ngi leen di nuyu bu baax di leen di ziar naan leen tey nag ñu ngi fii ci Géejawaay côté monument jàmbaar ki ñu fi dajale nag moo di Baye Djily muy jàngam yi nga xam ne mi ngi koy def chaque année bii di 2e édition bi muy sant Serigne Saliou nee naa ko sant Serigne Saliou nag wàccaay bi gis ngeen ko bi ñu jëlee Baye Djily tey nag jàngi yegsi nañ ci man xaar dëgër musor ak di jéego ci kàttanu yàlla ak mbaaxam lépp loo xamante ne du génn ci jàngi rek man ak di jéego dinañ leen ko jëla ndax dama ne sant Serigne Saliou rek a wóor taalibe sëñ Mourtala Saliou bi tey moo ñëw di sant Serigne Saliou ma ànd ci ak Bamba sama doom moo nekk di ma assisté tey jërëjëf Bamba kon di jéego ñu dugg ci biir jël gaay أكرمني بخلق والله أعد ربي ولم يكن له كفوا أحد ناجاني الله مكرم زمد تناجيا به كفاني الكمد وجعل الأكرم أنفع الكرم وضرري بخير رد للسرم أسأله الكون به الخسيدة خارعة لحادة مفيدة يا حي مصل بسلام على الذي جاء بأعزل الكلام جويكم وينالتين شيخ مرتلى سرين سالم بدي سيدي دايرو غلال ما خاوندي مرغل خلال بامباي سمام siwaan di jaatu masaaniw man Seex dama xamul keneen na ñëpp défini nu màggal Seex Mourtala Serigne Saliou man Seex dama xamul keneen ku mel ni yow aw ma keneen bu flaa fi yow dew ma feneen fudul fi yow yaay Muslimu Mbakke sagal nga gaay jébbuloo te yow dangay ko soppuloo ñëw ci yow nga fonkulu Cheikh Mourtala Serigne Saliou ala gis waaw jekk muso sama xarit nga maa ngi lay ziar baax baax loolu dafa leer ñu fekk la tey ci jàngu ki nga xam ne moo di sëñ Djily yi tey lan nga ñu mën a wax ci sëñ Djily ak cantu Serigne Saliou waaw Djily nag dina xam ne sama xarit bu yàgg du tey muy nit koo xamante ne yàlla moo nu boole bisam bii di 2e édition ba ci sant Serigne Saliou mu nit ku yaru nit ku baax nit koo xamante ne dundam gépp ci xasida la ko def moo tax ñu ànd ko moom di ko ci ñaanal mu def ko ay at yu bëri ci barke Serigne Saliou waaw. ñu ngi lay jaajëfal bu baax. ñu ngi lay fay bu baax a baax ñu ngi dégg baax a baax di ñaan sud bi yàlla def ci ay tawfeex ci barke Seexul Xadiim dégg naa lool di leen jox rendez-vous le 23 décembre. ñu waaj sa bépp. jeex na foofu ca asag naa incha allah jeex na incha allah. tey lan nga ñu ci mën a wax. waaw moom sama rakk la maa ko yar ci xasaayit yi ci man mii la nekk yàlla dogal na tam aussi bi mu nekkee ci man it déggal na ma lool ku neex a àndal jàmbaar la ci xasida yi di koo xamante ni aussi xale la waaye bëgg na li muy def quoi boo gisee bis bi ni mu demee nga xam ni yaram ak i tegginam moo ko may boo gisee ñi fi daje ñëpp nga xam ni duggante gi mu duggante ak doomu aadama yi waaye lépp mu def ko ci suñu ndigal rafetal ko jëf-jëf ju rafet moo tax doomu aadama yi wuusi ko suñu xol seet na ci moom bu baax a baax maanaam rëccuwul lu mu doon toppee suñu ginnaaw ñu ngi koy sant bu baax a baax. jaajëf. waaw ñu ngi lay jaajëfal soxna si jërëjëf. إلى مرامي وتقديري
واذكر غلاني ومن كلاني بلا ملامي ولا اضطرائي سد لساني نبيل جناني سد الأماني وزد بلائي سد لساني نبيل جناني سد الأماني وزد بلائي سمسات جيرا لخد ميرا بل في جراني من يرائي حنفظ عيالي من عضلالي وبالعلاني خلق شرائي أنقذ عيالي من عضلالي وبالعلاني خلق شرائي tey ñu fekk la ci cantu Serigne Djily muy cantu Serigne Saliou macha allah nga nekk moroomu jàngkatam di ko def comme ni mu koy defee tey nga teew ci lan nga nu mën a wax ci bés bi. waaw Baye Djily moom suñu rakk la suñu xarit la nit ku baax la nangu naa liggéey nangu naa jàng xasida kooko woo bu ñëwee ànd ak dal ba nga jox ko mu daal di jàng lu neex bégal murid yi Serigne Touba xasida yi bégal leen nag ci xolofal Serigne Saliou nit ku yaru la nit ku dig nit ku baax bëgg Serigne Touba. Allah nga nekk jàngkat nag bu mag kenn dootu la présenté waaye doo tan xam lu kenn ku la woo boo ñëwee la ca war yëpp di nga ko def ngir Serigne Touba secret bi la. waaw Baye Djily mun ba nu wooyee dañu ñëw ànd ak suñu dal toog ba nga woon bu ñu génnee jàngal ko say normal bu la jàngalee toog de suñu nit ga duñu la laaj dara dañaa la jox ñu passe essence rek ñu mën a wàcc mu ñëw bu dee nag koo xam ne ñoo booleeg moom dañaa la jox ñu temps ñu mën a wàcc ànd ak aw kat di ñëw bu ñu ñëwee jàngal ba mu neex ñu génn Sëñ Tuubaa lépp daal di ñu génn Seydina Muhammad par kent bi. ñu lay jaajëfal. waaw ñu ngi la ko delloo baax yow moom da ngay suñu lépp bëgg Rasulullah bëgg yonent bi sa borom kër bi suñu mag suñu xarit ku yàlla baaxal nga nangoo liggéey loolu baax nga xam ne sa lépp doon ko Seydina Muhammad daa nga xewle ko baax baax ñu ngi lay fay baax soxna ñu ngi lay fay baax a baax. cant yi nga xam ne yéen a ngi ko doon waaj muy cant Serigne Saliou Baye Djily di ko def yegg si na daanaka tey ngeen nekk ci bés bi tey lan nga nu mën a wax ci bés bi. waaw ñu ngi sant yàlla bu baax biñ ci yegsee ndax it cant gi waaj nañ ko ay weer ndax it daaw lañ ko tàmbali ba ren moo ñaareelu yoon bi cant gi nag dañ ko def ngir sant si Serigne Saliou ndax ñun yàlla dogal na ne Serigne Saliou moo ñu yar ay dongaam lañ bi ñu nekk xale la ñuy jox mu yar ñu
nu ñuy mel tey Serigne Saliou moo tax tey lu ñu mënta am ci àdduna rek dañ koy sant loolu mooy waral bis bi loolu mooy mbootam waaw moo tax ñuy sant Serigne Saliou waaw. ñu ngi lay jaajëfal. waaw kay ñu ngi jaajëfal bu baax soxna si te yéen ñu leen sant bu baax seen taxawaay ci bis bi yàlla na yàlla fay bu baax te di yokk télé bi bu baax a baax te suñu moom dafay toog bu baax jërë ngeen jëf sant nañu bu baax a baax. Serigne Saliou ñoo ngi leen nuyu. soxna si maa ngi leen di fay yow macha allah nga nekk jàngkat tey mën nañ ne sa xarit sa seexandoor ndax dañ leen di gis yéenay ànd lu bëri tey mu xewle sant Serigne Saliou nga ñëw teew lan nga nu mën a wax ci cant gi. waaw Baye Djili kat dëgg yàlla dafa dogal di suñu xarit di suñu wëllëre di suñu lépp ñuy ànd di jàng xasida yi loolu muy lu yàgg bañ nekkee tuutànk ca Touba ñu doon àndoo di jàng xasida yi doon ko foowee yàlla dogal suñu borom am nañu fii Ndakaaru ñu féete di fi àggal liggéey waaye boobu ba léegi wax dëgg yàlla lii rek la ñu xam muy jàng xasaay moom it Baye Djili lii rek la xam muy jàng xasaay fonk ko lool bëgg ko ba pare am ci pëstéef bu yaatu ndax wax dëgg yàlla Ndakaaru ku ne xam na ni rëb na te xale la te baatam neex na su ko neexoon mënoon naa dem nekk musicien wala mu nekk bongoman waaye daa jël baatam ñu jombal na cee way leneen lu di yoon di Seex Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul jël xasida yi jël tabale yi di ci bàkk Seydina Muhammad di way Sëñ Tuubaa yàlla dogal muy suñu xarit moo tax bis bi ñu ñëw am taxawaay bi ñu am di ko ñaanal suñu borom sàmm ko aar ko lépp lu mën ren rek bu déwénee ñu mën lu ko am fépp fu ab jàngkat di àgg rek ñu ñaan ci barke Sëñ Tuubaa suñu borom àggale ko fa ci barke Sëñ Tuubaa di leen bëgg baax nag ci teewaay bi wax dëgg yàlla léegi ngeen def am na solo mënoon ngeen a dem ci leneen wane leen te boobaa du am benn problème waaye bu ngeen bàyyee lépp ñëw di wane liggéeyam sëriñ bi kon loolu yéen a ngi jaamu yàlla ci biir jaamu yàlla yi waaye yéen a ngi wane tamit jeune talent yi am na ñoo xam si ni dañuy wane ay bongoman ak ay artistes xale yu ndaw yuy way ay musique waaye yéen wax dëgg yàlla ci leen rek ngeen nekk jeune talent yi jàng xës de Sëñ Tuubaa yi yéen leen fi nekkal yéen nag li leen di ñaanal suñu borom yëkkati leen taxawul leen ndax yéenay jaamu yàlla ci jàngkat xës de yi yal leen yàlla sàmm yal leen yàlla aar yàlla kontaan nañ lool daal suñu borom taxawu leen seen site bi yal na bokk ci télé yi gën a kawe yal na Sénégal télé fi nekk yal na ci raw ndax li ngeen def yombul bàyyi lépp ñoo ci bisi xasida yi di wane te ku na xam ne caaxaan yi daanaka samedi yi daanaka caaxaan day bari ngeen bàyyi lépp ñëw ci bisi sëriñ bi ñoo ngi ñaan yal na yonent bi fay yonent bi nag am na fay bu leen fay incha allah di ngeen kontaan di ngeen bëgg incha allah.